ji ñu ne Steve Jobs moom moo ko wax Steve Jobs moom ak ku ñuy wax Steve Wozniak ak ku ñuy wax Ronald Wayne ñoom ñoo créé entreprise bu mag boobu nga xam ne moom la ñuy wax Apple. Steve Jobs moom moo defar iPhone bi ngay gis nii moom moo ko defar produit yu bëri yoo gis ay moom moo ko defar quoi xam nga entreprise boobu di Apple mooy bi gars yi naan pomme bi ñoom ñoo ko créé woon ci 1971 donc 1976 lañ ko créé 1er avril 1976 moom nag dafa amoon cancer li ñuy wax pancréas mooy cër bi nga xam ne mooy nekk si nit nga xam ne daanaka mooy réguler comme suukar seeg xam nga rôle bu essentiel lay joué ci nit boo gisee même ñi am diabète sax seen pancréas day am problème parce que insuline bi nga xam ne moom la war a defar du ko mën a defar xam nga moom cancer boobu la amoon nag quoi ci la faatoo à l'âge de 56 ans nee na nag bi muy bëgg a faatu ba nekk hôpital nga xam na ne day faatu dafa bindoon lii dafa wax ne I reached the pinnacle of success in the business world nee na àgg naa ca njobaxtanu business maanaam liggéey bu fekkoon garab la yéeg naa ba àgg ca njobaxtan la in others eyes my life is an epitome of success mu ne ñu bëri sama dund jàpp nañ ne dund goo xam ne dund ku tàcc la ku réussir ci àddunaam mu ne however mu ne waaye aside from my work suñ tegee fële sama liggéey I have little joy in the end boo xoolee bànneex bi ma am ci sama àdduna nee na moo ko xoolee ba xool lu néew la mu ne wealth is only a fact of life that I'm accustomed to mu ne alal mbir la moo xam ne tàmm naa ko ci sama dund at this moment mu ne waaye jamono ji ma wax ak yow lying on the sick bed and recalling my whole life maa ngi tëdd ci sama lalub dee di xalaat sama àdduna I realize ci laa yëg ne that all the recognition and wealth that I took so much part in mu ne sargal gi ma doon sargal ci àdduna bi ak alal ji ma doon dajale yépp kontaanoon ci lool di ko doon xool mu may bégloo half paled dafa mel ne dafa commencé xobbeeku ni ab miir di def baat boobu la utiliser mooy pale ñen dafa commencé di xobbeeku and become meaningless amatul benn valeur amatul benn signification ci man in the face of impending death lan moo ko waral mooy dee gi ma dëgmal mu ne you can employ someone to drive the car for you mu ne mën ngaa jël nit di ko fay mu lay dawal sa oto make money for you wala mu lay liggéeyal xaalis but you cannot have someone to bear the sickness for you mu ne waaye mënoo jël kenn luye ko ngir mu lay woppal di la feebaral nee na mënul nekk mu ne material things lost can be found mu ne alal ju réer alal joo xam nit da koo ñàkk nit ki mën na koo amaat but there is one thing that can never be found when lost mu ne am na loo xam ne boo ko xasee ñàkk mënoo koo jotaat te loolu mooy dund life mu ne when a person goes into the operating room mu ne su fekkee nit dafa feebar ba ñubbu ko ci fi ñu ko war a opérer bloc opératoire bi mu ne he will realize that there is one book that he has yet to finish reading nee na foofu la yëge ne am na téere boo xam ne ndekete moom yër na téere yu bëree bëri ci àdduna waaye am na téere boo xam ne ndekete yëragu ko nee na ban téere boobu mooy ban téere the book of healthy life mooy téere bi nga xam ne day jàngale nit ki naka la mu war a dundee dund gu sell toppatoo wér gu yaramam ba suñu borom musul ko ci yenn feebar yi mu ne whenever stage at life we are at right now mu ne fu ñu mën a toll ci suñu dund fu mu nekk nii we will face the day when the curtain comes down nee na bés dina ñëw rideau bi wàcc suñ kanam rideau bi wàcc maanaam bés dina ñëw ñu jóge fi mu ne treasure love for your family love for your spouse love for your friends mu ne na nga bëgg sa njaboot bëgg sa jabar wala sa jëkkër bëgg it nee na say xarit di leen toppatoo mu ne treat yourself well nee na ngay toppatoo sa bopp di toppatoo sa wér-gu-yaram cherish others waaye na nga fonk ñeneen ñi mu ne as we grow older and hence wiser mu ne su fekkee ne ñu ngi màgg di màggat di gën a am xel nag we slowly realize that ci la ñuy tàmbali di xam ne wearing a $300 or $30 watch nee na takk montre bu jar $30 wala $300 they both tell the same time mu ne ñaari montre yëpp benn heure bi la ñuy joxe mu ne whether we carry a $300
or a $30 bag or wallet, the amount of money inside is the same. mu ne moo xam da ngaa gàddu sac buy jar $300 wala $30 wala nga gàddu kalpe bu jar $300 wala $30 mu ne xaalis bi nga def ci biir rek ngay fekk ci biir nga ciy fekkaat. Whether we drive a $50,000 car or a $30,000 car, the road and distance is the same and we get the same destination. mu ne su fekkee da ngaa war oto buy jar $50,000 wala nga war oto buy jar $30,000 nee na distance fa nga jëm ak yoon wi ngay jaar wenn la te nee na yéen ñaar ñëpp ku ci wàccul yoon da nga àgg fa nga jëm. mu ne whether we drink a bottle of $300 or $10 wine, the hangover is the same. mu ne su fekkee da ngaa naan sangara su jar $30 bitel bi wala muy jar $300 nee na yëf yi mooy màndi rek ñaari bitel yooyu yëpp ku lu ci waay naan day màndi donte njëg gi bokkut. Whether the house we live in is 300 meters or 3,000 square feet, loneliness is the same. mu ne su fekkee dañoo dëkk ci kër goo xam 300 mètres carrés la wala bu nekk 3000 mètres carrés nee na boo ci dëkkee wéetaay ba nga fay wéet bu fekkee yow kese yaa fa dëkk benn la. mu ne you will realize mu ne day mujj nga dem ba yëg ne your true inner happiness does not come from the material things of this world. da ngay dem ba yëg ne mbégte ak bànneexu àdduna du jógee ci alal ju bari ji nga xam ne moo nekk ci àdduna bi ñu koy fàggu. Whether you fly first or economy class, if the plane goes down, you go down with it. mu ne soo duggee avion nga dem première classe wala ci beneen classe bu gën a yomb nee na bu avion bi daanoo suuf nga daanu ànd ak moom moo xam foofu billet boo ci amoon. mu ne therefore kon nag I hope you realize when you have mates, buddies and old friends, brothers and sisters who you chat with, mu ne yaakaar naa ne da nga yëg ne soo amee ay xarit wala nga am ay mbokk wala nga am xamee yu yàgg wala nga am ay frère ak i sœur ngay waxtaan ak ñoom di reewandoog ñoom di wayandoog ñoom nee na loolu mooy mbégte. nee na moo xam da ngeen waxtaanee kaw ak suuf wala gànnaar ak saalum di foog di ree nee na loolu mooy àdduna loolu mooy joxe mbégte dëgg-dëgg. mu ne 5 undeniable facts of life. nee na juróomi yëf yoo xam ne da koy dénk nit ñi ñu bàyyi ci xel. bi ci njëkk mooy nee na don't educate your children to be rich. mu ne bul yar say doom ne leen dañoo war a tekki am xaalis ne dañoo war a nekk ñu riche am xaalis. Educate them to be happy. na nga leen yar ñu nekk nit ñu doyloo li ñu am. So when they grow up they will know the value of things, not the price. mooy tax buñ màggee lu ñu am danañ xam valeur bi te bañu toppatoo prix bi ndax nee na valeur ak prix bokkut. nee na best awarded words in London. mais dafa am borom xam-xam bu waxoon kàddu yu siiw yu dëkkoon dëkk bu ñuy wax Londres ci Angleterre. nee na dafa waxoon ne eat your fruit as your medicines, otherwise you have to eat medicines as your fruit. nee na nit ki nay lekk aw ñamam comme ni muy naane ay garabam su ko defut bés dina ñëw muy naan ay garabam def ko muy nekk ak lekkam. maanaam dane nit nay lekkee comme ni muy naane ay garab nga garab médecin bi dinaa la jëlal bis benn ngoon suba ngoon affaire yooyu mu ne nit nay lekkee noonu su ko defut bés dina ñëw ay garab nekk aw ñamam maanaam kon lekk ni ngay lekk ak li ngay lekk am na solo. mu ne the one who loves you mu ne ki nga xam ne dalaa bëgg will never leave you for another. du la mas a bàyyi mukk dem ci kanam. nee na ki la bëgg du la mas a bàyyi mukk dem ci kanam. because if there are 100 reasons to give up, he or she will find one reason to hold on. ndax su fekkoon ne amu na téeméeri sabab yoo xam ne jar na ñu bàyyi la moom benn sabab rek dina ko gis boo xam ne mooy tax mu jàppal bañ laa bàyyi. mu ne there is a big difference between a human being and being human. mu ne am na wute bu mag bu nekk ci nit ak nite. only few really understand it. ne waaye ñun néew a néew ñoo xam loolu. mu ne you are loved when you are born. nee na soo juddoo ñi la bëgg moom bëgg nañ la. soo deewee it danañ continuer di la bëgg. you will be loved when you die. in between ci diggante bi ngay juddoo ak bi ngay deewee nag nee na fexe la def lu jub. nee na lii nañ ci bàyyi xel. nee na if you want to walk fast, su fekkee da ngaa bëgg a dox bu gaaw, walk alone. nee na doxal yow kese.
but if you want to walk far nee na su fekkee da ngaa bëgg a dox lu sori nag walk together na nga ànd ak nit ñi. mu ne six best doctors in the world nee na dina la jox juróom benni docteurs yoo xam ne nee na ñooy docteurs yi gën a mag ci àdduna bi nee na ku nekk ak ñoom de suñu borom mën na laa may wér ak gudd fan. nee na juróom benn docteurs yooyu mooy sunlight mooy aw naaj ngay fexe ba lum néew aw naaj di tàmpe ci sa kaw. rest nee na ngay dallu. exercise ngay tàggat saw yaram. diet ngay xool li ngay lekk. self confidence nga doyloo li nga am. and friends ngay toppatoo say xarit di fàttaliku démb. nee na maintain them in all the stages of life and enjoy a health life. nee na soo sàmmonteeg yii suñu borom mën na laa may dund gu neex gu am gu wér gi yaram. waaw waaj daal lii la wax moom man dama ko gis daal mu xaw a daw sama yaram te lii bi mu koy wax booba faatu na ba médecin yi wax ko kañ lay faatu. waaw moom nee na alal jim doon wut lépp bari la woon ko lool bokkut ñu ëpp alal ci monde bi taxoon mu sàggane famille mag xam nga sàggane wér gu yaramam parce que chaque jour mi ngi ci avion yi mi ngi tukki mi ngi kërti mi ngi dem ci ay réunion nangam du xool heure yi muy lekk du xool li muy lekk du kii dem nag nee na ba feeñ ci yaram ba indi ko ay tawat. waaw mu dem nag ba xam ne léegi lim doon sàkkul lépp da ko fi bàyyi dem. nee na yoroon na xaalis nit di ko liggéey mu koy fay mais munoo fay kenn ngir mu deewal la wala mu feebaral la. après ci la bind lii nag pour ñi nga xam ne ñi ngi dundandi ñu bàyyi ci xel. waaw loolu daal la woon moom man daal affaire bi dafa ma touché quoi kon jërëjëf mi ngi noonu xaw ma yow nag loo ci xalaat.